ay waay lii lu mu doon moo bëri jom nag ay ca leen ñu yendu ak dogo bi ce dimanche et désormais tous les dimanches ak Pagaye Mbaye Dogo yendu laa leen wax de yendu wu neex li ko dalee 17h jàpp 21h maa la ko wax dañuy yendandoog Pagaye Mbaye Dogo ca restaurant du lac bu Ravey Night Club déggal l'entrée fixée à 3000 yendu ak dogo bi le nouveau concept de Pagaye Mbaye Dogo dañuy yendoo di lekk di naan di jouer billard chicha baa nga fa Pagaye Mbaye Dogo di ñu wayal di ambiance di ñu jox spectacle ñu ne loolu dugg bi ñaata la ma ne leen l'entrée fixée à 3000 cey les dimanches de Pagaye Mbaye Dogo cey sunu ay yendu ak dogo bi dimanche yi ñun banlieue bi yëpp ca Ravey Night Club la ñu jëm ca restaurant du lac ak Pagaye Mbaye Dogo daal di yendandoog dogo bi 17h nag laa la wax kum fa fekkul doo am place l'artiste le chouchou de la banlieue Pagaye Mbaye Dogo l'ambianceur dogo bu mag bi bu wootee banlieue bi yëpp ay ñëw maa la ko wax man di jëkkul nag maa nga ca biir kenn du ma ko nettali dogo nga ni tey la lundi bii di ñëw incha allah mooy tabaski dama bëgg incha allah ku ci ne da nga def loo mën wax loo mën benn fan la jarul muy metti nan ko oyofal ku ci ne boo amee jógu jasineer sol ko boo ko amul solal li nga am amaana sax mën ngaa bañ a tala sol yére ndax lekk gu mitti waaw sama mbokku mbuubeen yi ma leen ciy nuyu au passage ngeen def ndànk tabaski yàggul bu ci lépp loo xamante ni bu ëllëgee bu paasee dalay sonal ndax tabaski lenn rek mooy farata bi julli ji baaloonte àq ak lakk bi moom farata la waaw ñu baaloonte àq te xam ne àdduna amul solo àdduna yàggul nañu góorgóorlu bañ a indi benn problème te xam ni boo fi lebee loo mënul bu paasee di nga am problème ndax tabaski yàggul kontaan naa ci yéen dégg nga coon li mu wax jom nga ma dégg nga loolu mu ne ko jigéen musuma yéem ku dul yow dégg nga loolu saa sene laar sama xol bi maa ko moom jox naa la ko te réccu ma ko ndeysaan